muy daal sama frère moo ma jaay dama doon sëy yàlla def ma divorce bi ma divorcé toog ay quelques mois sama frère ñoom mu ne ma dama am benn waajoo xamante ki ma la bëgg a may parce que fi ma nekk nii dangaa war a sëy waroo toogee ni ma ne ko man bi ma divorcé 3 mois 4 mois toogaa tuuti mu ne ma non ak ni nga mel ni il faut nga sëy parce que nit ñi boo gisul nga sëy dañuy lay ma ne ko ok ma ne ko man de gisuma ki ngay wax mu ne ma waaw ndekete man boobu bi may wax noonu déjà waxtaan na ak waa ji parce que waa ji sama photo la gis ci portable la mu ne ko ndaw si de doo ma ko may mu ne ko kii sama sœur la du xale de parce que yow ante ne ay 12 ans ñi am 12 ans rek ngay mari yow mu ne waa kii li ma gis ci moom su ma ko amee dinaa am lu ëpp li may am ci ay parce que waa ji dafa tàmm di takk ay xale 12 ans 13 ans waa ji fase na 17 femmes te instant bi mu ngi ak 6 femmes bu fekkee man compté nañ ma ci jabaram bi mu ngi ak 6 femmes ci këram bi mu ngi ak 4 femmes am na benn femme basse mooy 5 ak man mii di wax ak yow parce que sëy dañagul ba tey sama diggante yow sama frère bu ne ko ok léegi nag bu fekkee diñ ci am dara man tamit il faut ma am ci sama wàllu kooku mu ne ko léegi dangay seetal loo bëgg mu ne ko yeggu boo ko may jëndal parce que am naa permettre yoruma oto mu ne ko waaw léegi jàpp ci rek ma takk ko parce que man ki ma gis ne su ma ko takkee lu bari laay am ci moom mu ne ci dox ci wax ci le wax lu ne après mu wax ma ko ma gisante ak waa ji ci benn ziyaara naa ki sëriñ bu baax la te bari na xam-xam am na diine mu wax lu ne ma ne ko nit ñi de diine la ñuy wax mais ndekete waa ji dëgg la am na xam-xam mais day mbubbu diine parce que li muy jëf ak nitu yàlla li muy jëf du benn waa ji li mu nekk liggéeyam waa ji France la nekk ko mais liggéeyam yëpp takk ay xale yu 12 ans yu 13 ans devise jël seen ndaw moo xam lan la koy def 2 ans mu dakk la mu naa la bandi nga ca wala mu tappaat la mu fase la paa bi fase na 17 femmes te li mu fase ci France kenn xamu ko te même foofu amoon na ci ay jabar yu ëpp ay ñetti jabar France fase na leen foofu am na benn jabar Dakar nga xamante ne moom la njëkk seyal kooku mu ngi Dakar fase nag bàyyi ko ak 7 doom dëkk bu ne fase na si 5 femmes wala 4 femmes wala 2 femmes léegi nag sama frère bi ñu waxtaan ba pare ndekete paa bi mu koy arrêté ñu def sëy bi ba am léegi nag jour bi ma muuree ma dem ci ëllëg bi ñoom dañoo génne ma ak sama frère ji ñoo ànd génne ma jël téléphone am maa ngi foyee ci téléphone bi ma gis enregistré ni mu waxtaanee ak sama frère bi yépp mu ne ko boo ma mayee sa rakk bi léegi nag man dinaa la jëndal oto ñu seen affaire wax yooyu ma dégg lépp ma woo sama frère bi jox ko enregistré bi ma ko joxee enregistré bi mu woo sama fi xamante moo ma boole ak sëriñ bi mu ne ko léegi yow lii nga ci jubluwoon kon dangaa jaay suñu sóor bi na nga xam ne lépp lu ci xew rek yaa ci responsable gis nga enregistré bi su ma ko déggoon depuis avant sëy bi du am léegi moom dafa laajoon ñaata lay def ci sëy bi sama frère bi mu ne ko man xaw ma looy defaral sa jabar mais man 35 000 laa la laaj ak ñetti kilo góor looy defal sa jabar nag yaa ko xam man laajuma la ko te liggéentewu ma ko te 35 000 yooyu ak ñetti kilo góor yooyu la indi suñu kër loolu lañ ko mayee jabar mais nag kon ko dégg naa enregistré bi man ma xaw a tey ci sëy bi parce que bi ñuy tàkk sëy bi man dama ko newoon kon ko divorcé naa ba pare te damaa yor doomu jàmbur damaa bëgg nga may ma tuuti nga loosal ma benn appartement même bu dee on naa 2 ans pour ma gën laa xam balaa may yóbbu sama doom seen kër parce que xam naa ñaata jabar nga ne ma ñaari jabar nga yor ndekete waa paa bi bu mu ma ne ñaari jabar la yor paa bi mu ngi ak ñetti jabar ñaari jabar yi la am ak jàmm ñetteel bi ñu ngi ak ci problème ñeenteel bi génn na kër gi ba ñu ngi tribunal ma ne ko léegi kon ñaari jabar nga yor man dinaa leen jëndal dara ma jëndi ñaari darab yu 15 000 darab bu ne 15 000 ma yóbbu bi ma yóbbee ma fekk fi ñetti jabar léegi nag ma ne ko yow nii nu mu demee yow yaa ma ne ñaari jabar nga yor ba ma jënd ñaari darab léegi nag kii na mu ne kii de moo fi bàyyi boppam parce que man fase naa ko bu yàgg te kooku noonu ki muy wax damaa fekkee mu ëmb ba 10 ki muy wax noonu fase na ko bu yàgg damaa fekkee mu ëmb ba 10 jour bu mu matul rek léegi ñu nekk noonu une semaine ma dégg ndekete am na beneen jabar kooku génn na kër gi ci kër gi aussi ay xale yu bari 12 xale laa gis ci kër gi bi ma woowee xale yi xale bu ne ak yaayam léegi nag man affaire bi commencé di ma jaaxal xale bu ma laajtee rek ana sa yaay mu ne ma sama yaay nekku si sama yaay diw la tudd ma ne ko kan may sa papa mu ne ma paa bi may sama papa